The best production. duwal mburu pain beurre lekk sa tàndarma def sa kafeeg meew xoolal wenam be lu ma woor suma ndogoo rek kontaan naa koor gi daa safoon lool tàngoon lool lu ma woor suma ndogoo rek kontaan naa man Salam Diallo ndogu laa gën a farataal lu ma woor suma ndogoo rek kontaan naa ndogoo ceebu jën bu weex dëbbal ma nokkos lu ma woor suma ndogoo rek kontaan naa man Salam Diallo dama fonk daal nokkos xoolal fase naa si juróomi jabar ak ñaar ndax mënuñu nokkos rawatina ci weeru koor yow di wal pe mbur ak bër wenam be du dem wata gi ta babas waacat gi ta peenam mbee yow di wal pe mbur ak bër wenam be tey safoon na koor gi metti woon tàngoon na lool ma koy muñ rek xiif teg ci mar ma koy muñ rek demoon naa bay bëgg a dog orchestre bi ñëw sama ndee liggéey heure bi jot na ndogu naa ndogu naa ndogu leen man Salam tey ndogu naa ndogu leen koor dafa saf ba ku ci woor kaay dog kaay dog kaay dog man ndogu naa ndogu leen man ndogu naa keneen ku yeexit doo fi dog Sénégal man Salam Diallo sama dogu lii dama am invité surprise kooku kumu Ouzin Keita dugu sil ku koy daggate yaa koy daggate ku koy corote yaa koy coorote yekka kuma ndey sayam ñaanga kuma ndey sayam yekka kuma ceeb kon sayam manuma woy damay ndogu naa ndogu leen man Salam tey ndogu naa ndogu leen koor dafa saf ba ku ci woor kaay dog kaay dog kaay dog man ndogu naa ndogu leen man ndogu naa keneen ku yeexit doo fi dog dama wóor ba dégg ngoon tëdd nelaw génn xel mi dem ci laaxi daal xiif moo bon The best production. duwal mburu pain beurre lekk sa tàndarma